wa salim noonu la ñu leen di dalalee mbokku téléspectateurs yi di leen wax salaamaaleykum fu ngeen mënti féete ci àdduna bi nu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ñaanal ngeen yendoog jàmm rawatina nag ci seen émission wareef bu nu waxee wareef dañuy wax TFM ku wax TFM wax groupe GFM ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax nuyu sunu président directeur général di ko ñaanal yàlla mën gi yàlla na yokku yàlla na ko yàlla may jàmm ba jàmm jooju ñun ñëpp ñu am ci noonu la ñu koy ñaanalee mbooleem directeur noonu la ñuy seetee itam képp koo xam ne yàlla dogal na nga bokk ci askanu Sénégal yàlla dogal na nga nekk ci société bi ak foo mënti ne ñu ngee ñaan yàlla sa salaam yokku ñu daal dee beral nuyoo sunu ay kilifa diine ak sunu ay kilifa aada boole ci cofeel gu rëy macha allah ndax cofeel mooy lépp te fu cofeel ne yàllaa ngi fa daf ñuy fàttali monseigneur Benjamin Ndiaye noonu la ñuy nuyoo ñëpp macha allah Sénégal nag ni ñu koy waxee benn bopp la kenn mënees koo xar ñaar ñun ak suñuy mbokk chrétien ñoo fi dëkk ñu ngee ñaan yàlla na ànd bi yàgg kilifa diine yi yàlla yokk seen xéwal may leen gudd fan ak wérgu yaram ngeen yàgg fi du ñu gunge ci jàmm ak teranga ñi nga xam ne itam caabi daf leen a féete gannaaw ñu ngi leen di muñ loo ndax yàlla mooy dogal am na ñoo xam ne ñu ngi ca bërëb yooyu mësuñu woon xalaat ne bés ñoom daan fa nekk yàllaay dogal bu nattu ñëwee dañuy nangu bu nu nangoo rek mu daal di koy woyofal yàlla na sunu borom woyofal lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bërëb yooyu sunu ay kilifa ñu ngi fa ñu ngi leen di nemmeeku bu baax a baax a baax a baax fa tabarakallah macha allah ñu daal di nuyu ñi nga xam ne dañoo nekk wax dëgg yàlla ci hôpitaux yi cliniques yi ak dispensaires yi noo ngi leen di nuyu di leen nemmeeku di leen sopp di leen ñaanal yàlla xam sa feebar du jàngoro sax nag wax dëgg yàlla waaye ñàkk ko xam foofu la mbir nekk boo ko xamulee loolu moom moo mat a ragal waaye boo demee ba xam ka da nga cay ànd ak ña nga ca war a àndal ñooñu tam ñu ngi leen di ñaanal yàlla dooleel leen mooy acteur de la santé yi yàlla wéral bépp malade bu nekk ci Sénégal et dans le monde noonu lañ koy waxee di nuyu wax dëgg yàlla ñi jiite sunu tarixa yi nu ngi leen di sopp bu baax a baax ilaa Tiwaawoon nag moom wax dëgg yàlla moo am mi ngi waaj a am fa lañ jëm gis nañu soxna yoo xam ne wax dëgg yàlla bu yoonu Tiwaawoon taxawee dafay mel ni mooy seen ay fanu bànneex ci àdduna ndax dañoo gëm li ñu ne ñu ngi leen di ñaanal yàlla di ñaanal kilifa yi di ñaanal sunu baay sunu soppe sunu xarit Papa Malick Sy sunu baay la sunu xarit la sunu soppe muy porte parole Tijaaniya ñu ngi koy ñaanal yàlla yokkal ko jàmm ndax wax dëgg yàlla nit la koo xam ne ku yaatu la sañu ñu koo ñaanal mukk te jiitaluñu sax nag wax dëgg yàlla xalifa général ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax di ko nemmeeku Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké le diplomate laa koy woowee moom itam yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko sunu baay ca Ndiassane defal ko waa Thiénaba Sekkeen defal ko waa Kër Maam Baye Cheikh al Islam defal ko waa Cambérène waa Yoff macha allah defal ko fu jullit mën a féete fu doomu aadama mën a féete macha allah ziyaara bu baax a baax ëtti Thierno Seydou Nourou Tall ñu ngi leen di ziyaaraat di leen nemmeeku ajaratu dañuy kontaan ci ànd ak waa ministère de la santé ndax xam ngeen ne danoo nekk mbokk yi ci semaine de l'allaitement macha allah au début bu ñu waxee allaitement ku mel ni Eva Tra mbokk yi dafa ne allaiter c'est le fait de donner le sein tout simplement mais on va au-delà parce que wax dëgg yàlla donner le sein dafa am nu ñuy nàmpalee yaay ji dafa am nu muy toogee doom ji dafa am nu ñu koy yore ñu ngi ziar bu baax sunu xarit bi ñu yàgg àndal soxna Mariama Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax conseillère technique la en santé waaye dinaa ci yokk ne moom mooy présidente honoraire de l'association des sages-femmes ku wax allaitement du bàyyi mukk sage-femme yi yàgg leen fi te wér sage-femme yépp nañ fi yàgg te wér ndax yéen seen métier tabaarakallah macha allah moo gënal rafet luy rafet donner la vie apporter la vie dara gënu ko rafet macha allah ñu ngi lay ziyaara soxna mami nuyoo baa ngoog yow itam dinañu dikk ci yow dikk ci Ndoye Bane dikk ci super papa parce que gis nañ ne super papa am na il faut qu'il y ait des super papa dans les maisons pour que yëf bi mën a très bien on en a besoin Fall bismillah kontaan nañu suñu xarit nga jërëjëf Awa jërëjëf mbégte la ñuy am vraiment suñu toogee fii ci TFM di jàkkaarloo ak population bi pour éduquer yee leen ndax dañ ñi fagaroo gën faju dëgg la te semaine allaitement maternel bii ñu jël dañuy xam ni rek mois d'août moom mooy consacré wu journée internationale de l'allaitement Sénégal ni ñoom ren dañ koy def une semaine
une semaine bi nag xam naa ñi ma fi jiitu lu wax nañu lu tax waaye dañuy yokk rek di am suñu mbégte di nekk ak yéen di la nuyu Eva. jërëjëf sama mag. di la gërëm ci wax ji di la gërëm ci teey bi di la gërëm ci li nga xam ni moom nga am de sensuel pour wax nit ñi te doo brusque kenn. di gërëm sama doom mami mi vraiment loxo macha allah set na. bu baax wallaahi mën na ànd ak mag ñi. wallaahi ndoy baan yàlla ma booleeg moom yàgg na. lam la fi wax yëpp maa fekkee. wallaahi donc maa ngi koy nuyu di ko sant moom tam ci taxawaayam parce que liggéey ak ay jigéen yombul. waaye il est là. dëgg la te mënuñu dem sans ñoom. wallaay dëgg la. super papa itam ma koy gërëm. parce que xaw ma ni woon association am na ci loolu. c'est vrai te teewaayam dina rafet. ndax képp koo xam ne da ngay nàmpal da nga bëgg ku la soutenir. ak ay dëgg. te soutien bi ñu ngi ko jàpp ni. papa yi rek ñoo mën a soutenir yaay yi. pour que allaitement bi aw yoon. xale bi màgg gu am njëriñ. jërëjëf TFM. ma daal di jege mami Linguère balaa maa dem ci groupe bu ñoom super papa. Adja Bismila Diop. wallaay mooy li may dooree bés bu nekk rek xam naa ne moom bés yëpp mbégte la ci ñun. waaye bés yi ñu nekk daf cee rawati. ndax dañuy toog ak ñoo xamante ne dañ leen di yàgg di sopp di leen yàgg di seen. waaye itam nag ñu ñuy jàngalaat àdduna bu baax a baax. kon madame Fall dañ lay jox sa wàccuwaay bu gën a sell. waaye super papa itam dañuy wax ne tey ku bëgg a nekk super papa rek. na nga déglu te seetaan ndax xam naa ne maa ngi koy tooñ naan ko ndax yaa nga ca nàmpal ma am na morom nag ku ne ci ginnaaw muy Petit Ndoy kon ñu ngi ciy ñëw léegi door nañ daan dooreti nekk jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar yi tey ak ëllëg sama maam yàlla mag neen son Mandela tëpp koy jaloore di ziyaar mbooleem kilifa diine yeeg kilifa aada yi di ñaan sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum yàlla yokku leeram taas ñu ci barkeem te jàngaleem yi mu fi bàyyi saawan baawaan ci réew mi waaye noonu la ñuy ziyaaree mbokkam ma xaritam ba Cheikh Sidi Al Mokhtar ak mbooleem ak lu Mbàkke yu gépp di yeesalaat suñu njébbal bu baax ci njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke waaye noonu itam la ñuy ñaanee suñu yaay déggan ci mer yàlla na dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kabara jibi anta boo yaaxa jàlloo fi yàgg doyul mama kinushka yaay na fi waaye noonu la ñuy ñaanalee suñu yaay astu jara moom it mu yàgg fi lool yaay astu sekk ak meer ndooy yàgg leen fi tarappal kaala gi delluwaat dolli ñoo ñaanal waaye noonu la ñuy ziyaare yaay yeeg bàjjan yëpp rawatina ci suñu bàjjan Awa Diop maire Issa Diop yaa ba fële ci SDE kon daal dañuy ziyaaraat ñëpp tey nag damay dellu si waat di wax ne man daal seet naa ba seet ci àdduna bii ñu nekk ci réew mii ñu nekk fépp foo mën di dem ndooy ndeke daal boo santee te santoo njaay booy def te defante woo ki njaayeen loo def zéro la ndooy maa ko bind signeel ca wet ga bismillah Eva danaa réeree gu sew léeg-léeg mu sant Fall moom Fall mel na xam na fi may waxee waaye les mots codés moo croisé yàgg na heureusement ba mu yàggee ci àdduna moo croisé la de ndokkee yàlla ba mu yàggee ci àdduna bismillah ndoy baan maa dem ci super papa ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar soxna Mariam Fall mi ak kii papa ji toog di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi seetaan di jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bass Abdoul Khadr di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér mook jullit yëpp di nuyu tamit invité yi fi jaar semaine bi yëpp li ñu wax yëpp am na solo te je pense que askan wi dinañ ci jàng bu baax a baax yu mel ni moom baax na yi leewal parce que soo génnee ngay am feedback bi nit ñi di woote di posé waat ay question di yónnee tamit ay question kon bokk nit ñi suñuy seetaan télé yeeg rajo yi ginnaaw bàjjen léegi amatul ci kër yi ñëpp tataale leen di wooyee télé yi léegi ñooy bàjjen yi ak bàjjenu gox yi nga xam ne bariwuñ ci réew mi waaye ñi ngi bàyyi seen waar je pense léegi amatul li sax bàjjen baa bi dégg naa xale yi dañuy ne baa bi lu ne waaw ba tey rek baax na bu ko bañ baaxul de bàjjen dafa am yumpaañ am dëgg la yumpaañ am dëgg la tànta am dëgg la voilà waaye dina rey nañu yumpaañ rey bàjjen rey ñëpp tataal leen di wooye jaaduwul ñëpp tonton jaaduwul saro ko papa nga war ko wax papa nga daan ko tonton dëgg la dëgg la sa ndijaay nga war ko wax ndijaay nga daan ko tonton mooy mag yaay wala rakki yaay ku la romb ci mbedd mi nga ne ko tonton ku la romb ci mbedd mi nga ne ko tonton boobu nag moo indi ay tonton saay ak yu kenn xamul dem nga ba ca ñoom tey xanaa da nga leen di tem tonton saay yi kay dañoo bari ci dëkk bi lool. d'accord ñoom waaye xam nga yëfu góor ak jigéen la bu tonton saay amee itam comme on parle de genre. léegi on parle genre dañu ci wax tata saay. waaw ak yeneen du noonu c'est ça. jërëjëf Ndoye Bane démb de am na ku may wax ne Ndoye Bane wax na lu am solo. lu mu waxati su ma ko fàttalikoo ca. lu mu waxati nee na ñu ngi wax ci waxu libi am na solo waaye gis nga ne kaawu taalibe yi noo ko waxee. dama ni leen. waaw.
li bi la fa xew ñëpp ñiy wax ratatati ci télé yi di ratatati ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo ñoom Alpha Blondy ñoo maanaam ñiy wax ñoom ñëpp yëg nañu problème mu Libi bi bu yàgg Libi la fa xew yàgg na lu tax ñu xaar ba heure bii ñu koy soog a wax toog naa ci télé bi def un mois wu tem ci Libi def ko rajo bi def ko fu ne mais kenn du wax parce que c'est le petit Ndoye Bane qui parle esclavage la ñuy wax nañ leen esclavage mi ngi seen buntu kër yi mi ngi seen buntu oto yi mi ngi fépp partout ku ci nekk sa koñ am na benn genre sëriñu daara bu fa nekk yu yor 100 boy di leen sas 1000 francs di leen ko loolu la woon waaw di leen yalwaan loo ci dëkk bi loolu esclavage la te xale yi lañ koy teg dama doon ñëpp a ngi ciy teg seen bët te kenn waxul il faut nag ñu dem ba affaire bi ëpp leen doyee ba mel ni Libi ba ñi nekk fa di def vidéo ku ciy def vidéo defal vidéo léegi nga dénoncé loolu léegi nii mais bul xaar ba affaire bi jërëjëf Bane dama doon leerlu ndax xaw ma wax ji loolu laa wax esclavage bi mi ngi fii ci suñu buntu kër yi chaque jour ñu teg suñu bët heureusement ñu ngi ànd ak ministère de la santé te xam naa ne sax dana bàyyi xel wérgu yaramu taalibe yi suñu demoon léegi di ko seet xam naa ne am na volet boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg macha allah yéen sponsor du leen raw Super Papa surtout si yeneen defee reportage rek léegi ñëpp jóg. d'accord parce que c'est Ndoye Bane qui parle moo tax du am solo. d'accord mais su CNR ñëwee Sénégal. waaw def reportage ci taalibe yi ñuy utiliser. léegi mu doon coow ci àdduna bi. est-ce que. voilà c'est parce que man c'est le Sénégal la je Ndoye Bane c'est un petit type sénégalais su waxee waxam amul solo mais CNN moom. bis bu defee reportage ba génn ko ci télé bi. léegi ñëpp def vidéo daal ni taalibe. le message est passé. c'est ça kon laaj la def ci baax. Super Papa Seydi Diallo ñu ngi leen nuyu. waaw maa ngi leen di fay. di leen remercier ci invitation bi. vraiment dama am contenté. tey ma toog ak samay maman. dëgg la ñoo xamante ne ñii dama leen doon dégg rek. ñeneen ma toog di leen seetaan. maak samay waajur ak madame. ba tey yàlla may ñu am occasion. ci groupe Super Papa. ma mën a ñëw tey bokk plateau bi ak yéen di la remercier bu baax di remercier waa TFM. di nuyu sama maman Marème Fall bu baax di nuyu itam sa chroniqueur yi itam Ndoye Bane ak Mami di leen remercier itam ministère de la santé bi nga xamante ni invitation bi ci ñoom la jóge ñëw ci groupe Super Papa donc di am contentement et di leen représenter fii ñu jéem a waxtaan ci loo xamante ne mooy début àdduna yëpp mooy mbiru allaitement ndax dañuy naan lekk kenn du ko jàngal kenn waaye je pense lekk ci nàmp la commencé kenn du ko jàngal kenn xale bi su juddoo rek soo ko joxee wen rek mu nàmp te waaw mu seex baaraam donc daal vraiment contentement la ci man mi nekk tout nouveau papa juste 1 mois 8 jours aujourd'hui amin waaw toog fii tey di ci jéem a indi suñu xam-xam ak li ñu ci jot a am ci expérience suñu grand frère yi li ñu wax parce que groupe Super Papa loolu la kenn du jàng mbirum pour être un bon papa kenn du ko jàngale amul école donc dégg naa wax nañ ma donc moo fi am donc groupe bi ñëpp dañoo booloo ñu ànd ak suñu ay anciens suñu ay grands frères di sottante xalaat loo amee loo xamante ne nga laaj soo ko laajee ñoom ñu wax la donc di leen remercier bu baax ci seen initiative itam groupe Super Papa. Maman Eva dafay kontaan ci fànn yu bare ci esprit Super Papa parce que kii bëgg a nekk Super Papa déjà mi ngi xam ne àdduna dafa am ses aléas mi ngi xam ne laaj na débrouillardise bu bëri mi ngi xam ne laaj na mu gérer sa famille te mbir famille la kon dañ leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax la valeur n'attend point le nombre d'années macha allah yal na leen yàlla defal jàmm def leen ay mag yu am ñam soxna si Fall dañuy daal di dikk rek ci waxtaan macha allah ndax xam naa ne ñoom docteur Diagne ñu ngi ñuy déglu wax dëgg yàlla ñoom tam ñu ngi ci feneen di liggéey beneen liggéey bu rafet parce que le terrain est vaste macha allah bu ñu waxee sage-femme nag moom ñoom ñoo xam wax dëgg yàlla njëriñu allaitement ndax da nga ñuy gunge before and after macha allah bismillah jërëjëf Eva li ñuy dooree rek mooy que ni en fait xam naa ni ñi fi jiitu sax am na déjà luñ ci wax nàmpal comme ni mu ko waxee dafa nekk ndoorteg àdduna te ko ndoortegu àdduna su rafetul digg bi wala fin bi itam du rafet donc bu ñu jëlee allaitement maternel ministère de la santé ne da koy def semaine c'est parce que tout simplement dañu gis ni taux ñi koy def ci jigéen ñi dafa tuuti
wax nañ leen que fii 36 à 38% téeméeri jigéen boo jël te ñëpp xam ne nàmpal boobu ak ween dafa am njëriñ ci yaay ji dafa am njëriñ ci doom ji waaye ñu gis ni itam ñàkk nàmpal boobu lu ko sukkandiku mooy les croyances et les rumeurs maanaam ngëm-ngëm yi yenn ngëm-ngëm yoo xam ni basé wuñ ko ci l'islam basé wuñ ko ci connaissance yooyu yëpp nekk obstacle à l'allaitement maternel ba tax na xëy na sax ñu ngi def semaine u allaitement maternel mais semaine bi sax xëy na du doy parce qu'il faut continuer encore à sensibiliser benn rek laa ci wax pàcc bi ñaar la ba ñett bi njëkk mooy ñun fajkat yi am nañu suñu wàll waaye itam ñi nga xam ni ñoom ñoo ëmb ba imbi ak ëmb ni mu mettee ñu ne la lii kat boo ko defee sa doom dina màgg gu am sellaay te mënoo ko def war nga seetaat sa bopp ndax gis nañ ci àdduna bi mooy lan fii surtout au Sénégal dañuy teel a dugal ñam ci lekku xale bi te warul à partir de 3-4 mois rek ñu dugal ko alors que nàmpal bi mën na la aar ba 6 mois aar xale bi ñu ne ba ca des mooy ñun dañuy nekk salle d'accouchement accoucher nit ki ne ko joxal sa ween xale bi dans l'heure qui suit la naissance ci waxtu bi topp wasin bi mais dafa la naan damay xaar toqantal boobu nag vraiment ñun mënuñu ko fexe ba génne ko te def naa ndooy dina ci ñëw ñun de dañ leen di wax xëy na ku raxas sa ween ba mu set nga ni bismillaahi rahmaani rahiim war nga mën a joxe sa ween bu baax te ñu xam ni loolu ñu nga xam ni ñun loolu lañ leen di wax mooy ñu joxe seen ween ci première heure bi dafa baax si ñoom ànde bi day décoller génn te doon nàcc bu bare sa buntu butitu njurukaay day teel a dellu si taxawaayam ndax lan dafa am benn processus bu nekk ci cerveau bi di wàcc mooy tax ovaires yi di sécréter ocytocine bi nga xam ni moom lañ lay pikiir pour sa butitu njurukaay dellu ginnaaw yàlla def ko ci ñun macha allah donc ñun war nañu mën a sant yàlla encore ci loolu bu baax une fois que nga accouché hormones yi la daan toppal sa grossesse di ko saytu ba nga am doom su fekkente ni joxe nga ween bi succion bi xale bi di def dafay déclencher benn phénomène boo xam ni hypothalamus hypophysaire sécrété lu ñu tuddee ocytocine sa butitu njurukaay dellu ginnaaw ndeete jigéen yi nga xam ni moom la ñu daan gis ñu baree lool te li ko daan waral di nàcc boobu dafay wàññeeku ndax danga naan kerset doo sax def 8 jours nga wow koŋ dootoo gisati meret. yaa ngi wax ci solo wu mise au sein précoce donc benn ngoog beneen bi ci des muy obstacle colostrum maanaam soow mi jëkk ñu ci ëpp dañu ni dafa salte dañ koy sànni te soow moomu awa moom mooy premier ñàkk ci xale bi soow mi ay ferñeent rek la am amul leneen suñ ko seetee ba seet que niiw baa ci ëpp sax mbaanig ba kon boog amul sax kàcc donc loolu dafa nekk loo xam ne dafa baax ci biiru xale bi parce que c'est de la graisse dina ko aider pour mu def élimination de ces selles comme il faut du seere du constipé tax premier selles yu ñuul yooyu ñu tuddee ko kii dafa war a génn ñu tuddee ko méconium dafa war a génn cholestérol mooy sow bi méconium mooy cabinet yu ñuul yi xale yi di génne buñ ko génnewul dañu am ay mettitu biir yu metti di wañaaru seen yaay di jënd lu nekk te suñu joxee cholestérol boobu dafay nekk loo xam ne lu am solo beneen bi ci des mooy que ni en fait toqantal wax naa ko cholestérol bi wax naa ko waaye leneen li ci des mooy la ma doon wax ne dañuy teel a jox xale yi lekk liñ leen di jox lekk ga du lekk gi nga xam ni moo war ndax biiru xale bi dafa war a miis lekk ndànk su fekkente ni loolu defuñu ko xale bi su demee ba nga xam ni mu ngay dugg ci li nga xam ni mooy am fer dafay bañ lekk bu bañee lekk lu mu koy julal malnutrition xale bu xiiboon moom suñ si doon wax tey ba suba du jeex ubbi na bépp feebar te nee nañu 48% si téeméer boo jël ci xale yi dañuy gaañu pour malnutrition mu ëpp li nga xam ni moom la infection rougeole ak yeneen yi ci des yeeg ngas yeeg yëpp di rey pneumonie li muy rey
donc allaitement maternel nekk mbir moo xam ni vraiment dañ ko war sudul sax semaine de l'allaitement maternel ñu gën ci waxtaane pour gën a yee li nga xam ni moom mooy nit ñi ci loolu voilà loolu daal lay ubbee en attendant question yi ñëw parce que tout simplement xam nañ ni obstacle yi bari nañu mais obstacle bu nekk rek buñ ci duggee rek war nañu génne li nga xam ni moom moo koy saafara ba nit ñi gën a yeewu ndax lépp loo xam ni dañ koy wax dañ ko teg ci science ci science lañ ko teg te science lu mu wax rek c'est une vérité ndax lan yàllaa ñu ko may sax nag te lenn li itam gis weddi gis bokk ci bi ci topp nag mooy joxam ndox mi joxem ndox mi grand-mère yi bu timisee ñu ne la bootal sa doom mais bala nga koy boot jox ko ndox ndax soow dafa tàng ñeneen ñi xalaat ne meew moomu warul a doy pour xale bi waaye soow moomu xale bi di nàmp 95% yi ndox la ca nekk 5% ñam la mooy màggal xale bi ba pare nag sooy nàmpal xale bi soow mi niw bi bu ñëwee mbaanik bi day ñëw kàcc bi ñëw te bu ci nekk ak say oligo élément ak say nutriments mbaanik ak kàcc bi soow xam nga ñett yooyu la am def naa mami dina ko toj léegi mooy composante yi donc bu ci nekk rek am ay ferñeent yoo xam ni dafa baax ci xale bi pour màggaayam te sooy nàmpal au fur et à mesure ngay nàmpal le lait s'adapte aux besoins de l'enfant au fur et à mesure donc vraiment yàlla defal nañu loo xam ni war nañ ko mën a jàpp troisièmement mooy que ni dañuy seet si suñu suite de couche yi que ni en fait dañ la naan man de awma soow amul yàlla benn jigéen bu mu bind bu amul soow amul kenn ko amul soow amul kenn ko amul soow parce que nag soo seetee phénomène physiologique de la grossesse ba ñëw ci accouchement am na ñoo xam ne sax bala ñuy wasin nga gis ñu commencé am soow xam nga lan la première succion yi bàyyi xale bi mu xëcc ko bu baax a baax a baax ba nga xam ni canaux yi génn ubbi libéré na soow mi génn waaye boo ragalee soow mi najuwaat nga ne awma soow yaa ngi lor sa doom te boo loo ragal xel xalaat na ni ka nga xam ne dem na accoucher nga accoucher ci entre cri ak douleur wax dëgg yàlla war a joxe ween bi daal bu fekkee ne waxtaan nañu ba juboo warul poser problème. normalement caprice rek c'est des caprices parfois. c'est des caprices mais aussi ragal ndax jaar nga foo xam ne parce que accouchement amul lenn loo xam ne moo ko gën a metti. dëgg la amul de. déedéet contraction utérine. waaye góor ñi waroon nañ ci ñamaay waa. ñun de bëgguñu sax continuer ay cëmba mi dama lay dugal sax balaa may dem ndax tu es mère 100%. gis nga waroon nga bàyyi nag tey ma toogaat ndax tey dama delluwaat classe bu baax a baax. gis naa loolu maa ngi jàngaat bu baax xam nga man nee naa la xel lu jóge ci xel daf may hypnotiser ba damay toog rek noppi. dafa wax yu am solo yoo xamante ni ndeysaan que suñuy ngëm-ngëm léeg-léeg mais ñun Sénégal dégg naa foog naa ak yaakaar naa moo ñu lor. te pourtant boo mandu woon doo ci dugg ba mu lay lor. nga gis ne dañ naan la sage-femme bi la koy wax du nàmpal doomam ak weer. nga ne contraception ñu ne la sage-femme bi la koy wax planifié wul moom. lan moo tax nga di ko def lu ci nekk daal am na benn wengare boo xamante ne campagne bu nit ñi jóg pour def ci lu baax moom jóg na pour def ci lu bon. te moom jàngul xamul yaruwul yaatuwul li ñuy wax lépp dara jariñu ko ci dara. tout à fait ñu dem ba ci liñ naan la ngëm-ngëm yi nga xamante ne ni tamit dañ koy am ngëm-ngëm yi dëgg la man dama gëm cosaan dama gëm aada. waaye nag suñu aada yooyu nàmpal daf ci bokk. suñu maam yi dañ daan nàmpal. bu baax nga gis ne suñu papa yeeg suñu kii macha allah dañ doon dëgër wax naa la ko keroog bi ñuy ubbi nee naa la fracture yu ñàkk fayda yi ngay gis yëpp léegi la xew. fënax mooy que suñu yax yi dafa fënax ndax lan li ñuy lekk lépp engrais la li ñuy lekk lépp lu ci ëpp xamuñu fan la jóge ñun ñooy mbalitu mën naa ne àdduna bi Sénégal tame yu rët la lu tëfee jaratu fa ñu gàddu ko indil ñu. ngay sol sa doom nga gis xale bu ndaw bu amagul 6 mois ñu naan la ñamal ko ceeb nga gis na ku am fit ku mel ne Mami Diop toj ci kaani bi jamb ci Dakar bi loxo bi mu doon defee loolu ci lay tibb si xale bi. man li madame Fall di wax mi ngi may maa ngi ciy am beneen xalaat mooy que xale bi da nga teel a yàq caf kawu làmmiñam. loolooy dëgg. kon su demee ba soxla lekk dootu ko mën. xale bi da nga teel a diisal ay butitam. parce que du ko attan. ceeb ñun mag ñi sax dafa diis ci ñun. ñu bëgg di ko lekk chaque jour nga jëlaat xale bi solaat ko. ak naajo ba. jëlaat naaj mais naajo bi man li ma ci gën a neex mooy naajo bi ci ñeexu kaani bi nga koy sëpp. sëpp ko ci ñeexu kii bi yëpp seppi jox xale bi riij ko ni nga koy riijee mën na bañ a baax loxo bi def lii mooy def lii kon daal yaakaar naa li ñu wax dafa gën a yanu maanaa booy xool beneen bi ci des mu wax lu am solo. mu di mooy ànd bi ànd sonal nañu baree. waaw
meret mi mu wax nag moo ci gën a garaaw am na ñoo xam ne dinañ wasin ba def une semaine seen meret fu ñu meree wala ñu def leneen meret mën na leen a rey madame Fall su ma juumalee parce que dañuy gis ñoo xam ne dañ naan meret maa yéeg li nga xamante ne da lay tàqale nag ak moom yaakaar naa loolu ñun ñoo ci war a gën a taxaw te fayoo ci dara da ci yokk te jox koy woo ci xaalis lu dul yàlla la neex mu jagleel ko ci mbaaxam ak màggaayam sant yàlla dafay egg ci di jëfandikoo li la yàlla may mooy que man lii la ma yàlla may mais naa ko génne ma fësal taaru li yàlla bind taaru nature bi waaw ma fësal ko ma rafetal ko ma wane ko xam nga am na ci beneen bu ma dégg tamit mu di ko wax mooy que mu delloowaat butitu njurukaay nga xool xam ne am na ci ñu bari ñoo xam ne dañ naan la bi ma wasinee ba léegi bañ ma laalee fii bañ ma bësee fii sama butitu njurukaay dafa am problème wala mënuma amaat doom ndax sama butitu njurukaay dafa am problème nga xam ne kon ñun ndekete yoo te yàlla moom lépp daf ñu ko rek leen lépp daf ñu ko lijjanti lépp daf ñu ko toppatool ñun jigéen ba am na lu mu dëxañ ci ñun loolu nañu ko jëfandikoo te yàlla rek tax mu wax ñett yeneen muy kàcc niw ak baani kuy jëndi soow moom ngay wër soow piir ngay wëri kàcc mi moom kenn bëgg ko da ngay dem ba ñàkk pexe mooy tax nga di ko jënd ñun ñuy dem ci marché kii xam nañ ko yàlla dëxañal la ñett yooyu yëpp mooy que bii dina ñëw indaaleel la dax indaaleel la beurre indaaleel la diwu ñor beneen bi dina ñëw indaaleel la meew mu far boo xamante ne boo ko tegee mu nekk comme soow piir ni ñu koy waxee beneen bi ñëw nekk ndox ndax kàcc ku nekk xam na ne ndox ma moo bari moo tax ñu naan kàcc ndax boo ko tegee tuuti mu dox kon daal yàlla ñu leen yàlla fayal te ñun mi ngi waxu niw ak waxu dax waxu kile yóbbu ma naan xankay war na wax dëgg ndax bu bii ñuy wax nii ci ween ci ndey ci yàlla la jóge tout à fait am ba nga xam ne sax borom soow ya ca mbedd maa ngi fàttali ñun ñu dëkkoon quartier populaire bu ñu demaan nekk teggin ñu ci kaw may nu ko wala jaay ñu ci kaw waaw sa ak rawatina boo xam ne sunu borom moo ko def ñu naan la ndax bi dafay màggal karaw ñu naan la ndax bi dafay ñu naan la ndax bi dafay may defar yaram ñu naan la ndax bi boo ko diw léegi nañu xool nag bu yàlla ñu koy diw seet ndax boobu nga mën ko am nag yow ñett yëpp mu ànd ci nga am lait écrémé ak demi écrémé ñu ne la bii yàllaa ko defal xam nga ni fuuf moo daax c'est évident peut-être bi ci des mooy balaa ndoy bandi jën am na si jigéen ñoo xam ne avec le modernisme dañu ni waaye kii nàmpal dafay wàcce ween da koy laxal xam naa fi kenn de daan na ko xalaat est-ce que du man de xaw ma bon boor la féete fii ci digg bi la toogee loolu nag dafa amul nag dafa amul ndax jaaduwul sax dafa amul ndax xam nga def naa ñi ma fiy jiitu wax nañu naka la ñuy nàmpale da nga am position pour jox ko xale bi am position ngeen di xoolante mu neex lool affection bi di génn di dugg et cetera xoolal Pape Samba Thiam est-ce que xam nga bu ma la amul woon créé la wuyul mu ngi nii de waaw wallaay ñun Gelawaar Thiam yaa fi mën wallaay jërëjëf gis merci beaucoup Pape Samba effet baa ngi nii c'est vrai waaye gisal donc c'est ça en fait voilà donc may wax rek ni jigéen ñi nàmpal waxuñu nag nga jël sa doom fu mu la kilee rek nga saañ ko muy xëcc si di wàcc ngay wol daal di ko jox mu xëcc beneen côté bi wala nga taxawee ko waaye soo nàmpalee nàmpal bu normal dafa silvissé ba pare sa ween du dem fenn dëgg la du dem fenn les gens allaités dañu am plus de 50 ans seen ween a ngi nekk fa mu nekk donc du ween mooy wàcce et puis problème esthétique bi sax dafa war a nekk secondaire wallaay dëgg la secondaire par rapport au bénéfice de l'allaitement maternel ba noppi tout à fait nga ni tey dugg naa benn bamana du ma fa joxe ween dama leen di déranger da nga war a ut espace ñu may la ne la toogal fii nga nàmpal sa doom très bien boobu nag am na solo ci yenn mais boobu am na solo nag tout à fait damay allaiter fan laa mën a dem ñu ne la toogal ci coin ba li nga toog même bu dee tourner le dos jël lingette fomp ba mu set joxe sa yaa ngi wax Eva bala ngay dem ci côté esthétique bi madame Fall wax xam nga pour man côté esthétique bi bokk na ci nga nelaw ba doyal ndax dina tax doo seerlu bokk na ci nga am xel mu dal dina tax stress bi du la yàq mais bu fekkente ne yow da nga dem nga nàmpalee beneen façon bi sa doom bi fanaanee feebar sa doom dëkkee biir buy daw sa doom dëkkee leneen ñu naan la jox ko ndox ak lii ngay dem di jaabante di uti yooyu yëpp yaakaar naa côté esthétique bi aussi yaa ngi koy ñàkk parce que ne la watoo yaa ngi cerne stress nga sa karaw a ngi watu yaa ngi am problème tout le temps yaa ngi jaabante ci naaj bi di do hôpital ak ñëw kon côté esthétique bi sax boobu ngay gën a ñàkk ka bala ñuy xalaat tout à fait baax na ci daal nga jël fer yi nga war a jël sa vitamine ya nga war a jël nga allaiter sa doom nu mu jaadoo tey ruy comme ndar yi rek maa la ko wax bu baax di lekk supp bu baax rek sa yaram dellu si léegi ñun dañuy accoucher bëgg tey sol body yaa ngi bëgg sol jean maanaam yaa ngi nàmpal mais nekkuloo sax
ci gisinu kuy nàmpal parce que da ngay sol mbubu moo xam ne balaa ngaa nàmpal da nga koy yëkkati di nga tayal joxe ween mais boo defee chemise bu boutonné sol soutien bu allaitement boo xam ne nii rek ngay def nga joxe il faut que nga dugal sa bopp ci kooru kuy allaité ba pare pour que yëpp yooyu yëpp mën caa topp ba ca topp itam peut-être pour terminer mooy que ni en fait daf lay aar si ëmb boo soxlaagul fi léegi juróom benn weer yi bu nàmpal bi awee yoon kooku ministère de la santé damay bëgg ngeen dellu si waat fii incha allah ñi mel ni Eva dañ naan yàlla gémmiñ bu mu indi dana ko jox waaye jamono itam dafa weesu loolu yëpp tout à fait ndax il faut qu'on s'organise qu'on soit méthodique pour que yéen ñi mën a gën a baax jamono dafa métti merci macha allah salaamaaleykum maaleykum salaam tata Eva. oui la grande bismillah. maa ngi leen di nuyu di rafetal émission bi. kontaan nañu ci sa woote ñu bàyyi la ak madame Fall Barrière. waaw madame Fall maa ngi koy nuyu dama koy suivre bu baax. merci merci. man nag dama am sama taaw. waaw comme ni ñuy wax rek mère yi. sama yaay topp ma couvrir xale bi def ko lii def ko laa su ma demee laaj pédiatre bi mu wax ma contraire bi. ma ñëw ma ne ko yaay. yow li nga wax. néew ma dama ko def de waaye kay dama jàng ba toog fee. bàyyi ma def loolu dafa mel ne moo gën a daal sama xel. moo mujj toog di ma reetaan. waaw man mi jur ba caatlu ci yow. la lay ko ba tey bàyyi ma def di daal sama xel. waaw. am affaire beneen tam bu ma bëggoon laaj madame Fall mooy. kii bi ñuy wax lem bi ak beurre bi ñuy jaxase di ko jox xale yi naan pour biir buy metti. bëgg naa vraiment mu leeral ñu si loolu parce que man daal loolu teel na sama xel trop tala Eva. affaire lem bi. lem ak beurre dañu dafa baax ci biiru xale buy metti. beurre bi ñu doon njëkk jox xale bi naan dafay tax mu nelaw mu soulager. déedéet xale buy nàmp sax ñu ne nañ ko joxe jaxase lem ak beurre. beurre am na cholestérol de wala biir buy metti. pour muy nelaw. pour muy nelaw. loolu la ñuy wax. waaw dégg nañu tontu laaj bi. moytu leen tradipraticiens yi ngeen di moytu da ngeen di moytu tradipraticiens yi ñoo leen di digal yoo xam ne da ngeen di rey seen doom yi tradipraticiens yi ci boppam ñu ci ëpp li leen di digal dara baaxu ci dëgg la merci Ndoye en fait merci soxna si jërëjëf bi nga laajee sa laaj bi am na solo parce que ñun ñii sax de xëy na balaa ñoo nekk sage-femme di xam yenn yi ku ci am doom avant dañ la daan wax boo ko nàmpalee bala suba ba pare na nga ko jox lem nga bati ko boole ko ak beurre waaye nag science dafa dem ba xam ni loolu amul benn impact ci li nga xam ni moom mooy màggu xale bi au contraire amul lenn loo au contraire daf koy indil ñàkk nàmp boo xam ni nàmp bu aw yoon la ndax lan su fekkee jiital nga beurre bi ak lem bi nga jaxase ko jox ko en quantité mag sax boo ko joxee beurre ak lem ñaar yëpp nekk dëwlin lu muy def nelaw mu gilibaane bu nelawee gilibaane doo ko mën a nàmpal bu aw yoon nàmpal bi da nga koy jox rek mu def ñaari succion rek daal di arrêté nelaw te loolu nga ko jox amalu ko benn njëriñ sur le plan nutritionnel donc loolu ñu daan wax wonneeku na nañu def li ñu leen wax mooy lan setal ween bi ba mu set nàmpal xale bi ay diir mu nàmp ba bàyyil boppam ween bi nga jël beneen ween bi jox ko mu nàmp te saa sooy nàmpalaat nga jëkke bi nga xam ne moom nga ko mujjoon jox pour yow sa bopp nga bañ a am benn problème ween donc loolu laa am loo xam ne moom laa koy tontu loolu c'était du passé et c'était empirique maanaam loo xam ni basé wul dara ci science mais gis nañu ku ko def rek xale bi day nelaw suy nelaw nag du nàmp du lekk su nàmpul lekkul dina ko indil malnutrition voilà effectivement damay dem ci damay njëkk a jël ki ci ligne bi ba noppi balaa ma dem ñu ngeen nuyu bu baax a baax madame Sall Anna si ma nga ca Ndar moom itam mi ngi rafetlu émission bi bu baax a baax a baax àgg na retraite waaye daal nee na jox nañ ko nostalgie wu bon vieux temps ñu ngi koy nuyu bu baax a baax madame Sall Anna si asalaamaaleykum mbokku téléspectateur bi salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah na ngeen def ñu ngi sant yàlla bu baax Khadijatou Ndiaye présidente bàjjenu gox départemental Koungheul. waa bàjjen salaamaaleykum bisimila. maaleykum salaam. bisimila bàjjen. ñu ngi lay nuyu di nuyu madame Fall. merci bàjjen yi bàjjen yi yéen a ngi liggéey jërëjëf. damaa nekk relais depuis 95. waaw di liggéey ci li ngeen di wax nii rek.
di rafetlu waxtaan bi rek. bu baax di nuyu madame Fall waa Koungheul département Koungheul bàjjen yaa ngi relais yëpp a ngi lay nuyu. jërëjëf merci beaucoup. yéen la ñuy liggéeyal te da ngeen ñuy jàppale. dëgg la jërëjëf. relais nekk liggéey bu métti bàjjen nekk liggéey bu métti waaye dañ kaa gëm bëgg ko ci suñu xol. da ngay dem jub nit sax mu nëbbatu. te fekk njëriñu doomam nga koy waxal di nuyu nag sunu médecin chef docteur Sidi Amar di nuyu Uli Ndiaye ñoom Ami Silla di nuyu Ami Dieye nag ñëpp. ak Adja Khady Ndour mi nga xam ne moom mooy suñu kilifa ci yëf yi yëpp. ñu ngi nuyu ñëpp di sant sama borom kër nag di ko gërëm ndax daf maa bàyyi ci lii te jàppale ma. waaw ndax relais bàjjen daa métti. dëgg la boo dem da ngay dox da ngay wax. waaw kon dañoo kontaan ci émission bi rek. jëloon parole bi ci wax. rafet na jërëjëf. rafet na daal. waaw baax na jërëjëf waay. jërëjëf. àdduna dimbalante la. mais juge ba nekk ca tribunal ba. di juge sax bu amul ku koy dimbali ca këram di ko fàttali itam la mu war a def du mën a dem. assistant social bi dañu koy gérer ca kër ga. dëgg la àdduna noonu la nanu jàppante bu baax. bàjjeni sa dañuy liggéey bu baax a baax bu rëy salaamaaleykum soxna Mariam ñu bàyyi laaj ki ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. ajaratu bismillah. merci beaucoup Tata Eva maa ngi nuyu ñi ci plateau bi yëpp. ñu ngi lay fay rafetlu émission bi bu baax vraiment ñu ngi ci jàng lu bëri bëri. kay. surtout ñun les jeunes mamans. alors man j'appelle pour 2 questions. Lesquelles? Alors la première question mooy alors quels sont les aliments yi nga xam ne par exemple les mamans mën nañ ko di faral di lekk pour gën a am meew. pour les mamans qui n'en ont pas assez. pour mën a def allaitement maternel exclusif. C'est vrai. Voilà. Et la deuxième question, mooy est-ce qu'il est possible après avoir entendu tout ce qui s'est dit sur plateau bi pour une maman qui avait commencé à donner le biberon à l'enfant d'arrêter au bout de 2 mois et puis de continuer avec l'allaitement maternel ba bébé bi mën a am 6 mois. ndeysaan ça c'est bien kooku ça veut dire que moom déjà elle est engagée à changer merci beaucoup. Absolument merci à vous. Merci beaucoup. ndeysaan kenn du ñoom loolu ngeen koy dégg. oh merci ma fille en fait jërëjëf sa ñaari laaj yi am na solo trop. dëgg la bi njëkk mooy aliment bi nga xam ni jigéen ji war na ko jël pour mën a nàmpal bu aw yoon. jigéen ji war naa mën di lekk gu saful xorom torop bu saful kaani torop bu amul ay daxaar ak yu saf yu bare yooyu. ci lekk googu nag dafa war a lekk goo xam ne am na ferñeent yoo xam ni moom ci boppam dina nekk en bonne santé mais dina permettre itam doomam mu màgg. beneen bi ci des war nay naan meew fu mu toll. te premier temps yi nit ñi dañ naan wax da nga war a lekk loo xam ne dafa tooy ay ruy ak ay mbaxal ak yooyu loolu dindiwul ko kenn dindiwu ko. parce que da ngay doog a am doom sa lekk exeegul ñëwagul bu baax sa appétit ñëwagul bu baax donc pour nga gën a mën a ubbeeku da nga war a jëkke ci lu nooy yi ak yooyu. mais cela n'empêche que il faut ngeen xalaat ne jigéen wérul jigéen ji nàmpal war naa mën a lekk lépp loo xam ne yàpp la jën la potage la ay légumes la ak yëpp mais am na légumes yoo xam ne su ko lekkee dafay jàll ci ween bi. mu mel naka comme laaj. dafay jàll day changer un peu goût lait bi xale bi da koy bañ. soble bi itam xale bi mën na jàll ci lait bi. surtout bu ñorul bi nga wàññi ko. mais leneen li nga xam ne moom mooy ay ruy ay ñoom seen daxi nag ay ñoom seen mbaxal mu tooy bu yàpp wala bu jën yooyu yëpp baax na. mais nag dafa am lu am solo loo xam ni itam nit jigéen yi nga xam ne dafa accoucher war na ko mën a def mooy repos. repos bi dafa am solo. repos bi dina tax sa cycle ween di gën a normal ba pare nag pas de stress. stress baaxul stress lépp lay aj le stress va faire que la quantité de lait va diminuer mais aussi la qualité de lait va diminuer. ba tax na super papa. ngeen jàpp ci bu baax. moom laa doon ubbil brèche sax àggalil. mu ngoog parce que suñu accouché ba pare stressu épisiotomie bañ leen ñawoon nag stressu maternité ba stressu man damay ngénte sama goro dama ko war a joxi bagage. faaw ma defanteeg sama wujj ñëw nigal ma defar lii yooyu yëpp c'est des stress inutiles et qui impactent négativement sur la santé du bébé ñu bàyyi yooyu. juróom-ñeenti weer yàlla may na la nga ëmb ko si juróom-ñeenti weer yi defal ndànk li ngay préparer pour sa accouchement. mais boo wasineeg jàmm nañ la may ngay noppaliku. ndaxte li ñu tàmm fii ci Sénégal boo xasee ba am doom ba yegg si
ñëppay ñëw bébé dafa bëri bayre yow yaay ji doo nelaw bu guddi jotee muy jooy super papa xam na ci dara beneen bi ci des nag par rapport au biberon jërëjëf comme dégg nga wax ji conscience ba nga xam ne xam nga ni biberon moom ndeysaan situation aléatoire la mais dama lay xamal ne la le processus de l'allaitement maternel mu ngi door saa soo amee doom dans l'heure qui suit la naissance mu nekk un processus continu nga xam ni sa organisme dafa am lu muy sécréter chaque fois léegi nag interrompre nga ko li may xalaat mooy nga dellu sa allaitement maternel la nga xamee ni moom moo doon avantage allaitement maternel am lu la si rëcc ci ñaari weer yi nga jëfandikoo biberon waaye dama lay ñaan rek nga continuer di nàmpal sa ween plus que possible wàññi biberon yi ba nga xam ne xale bi dina bañ biberon yi nga continuer ak moom ween voilà te xam naa ne ci sama njort wala ci sunu njort bari na ci yaay yoo xam ni ñu ngi xaar bébé ñu ngi naan incha allah bu ma accouché danaa ko jox ween xam nga li moo tax communication ba am na solo am na keneen ku nekk ci kaawam ndax man mi toog fii tey man caatlu naa waaye maa nga naan moo ne ndekete su ma yëgoon ma joxe le sein nu mu gën a yàggee ndeysaan mbir yoo xam ne daal daf lay romb mu doon souvenir fexeel ba bu souvenir bi jotee fekk nga magnifié woon waaw loolu la super papa waaw super papa zéro violence et no stress laa leen di woowee merci surtout ça parce que xam nga lépp ci jàppalante la complémentarité la affaire yi du yaay ji rek yaay ak papa la ci li mu wax li yëpp dama ciy gis man depuis un mois dama ciy gis sama bopp parce que mami su waxee waxu stress bi ak esthétique bi mais soo xëyee ba nga wàcc nga ñëw nga fekk ko mu sonn ci bàcc bi ak nàmpal bi mais nga ñëw la fekk muy nàmpal sax ngeen ko yow mii de macha allah yaa ngi rafet ci nàmpal bi wala yaa ngi sexy ci nàmpal bi dina ci gën a am parce que moom borom kii la moom borom kër la dellu samay 18 ans déedéet il faut ma dellu samay 18 ans parce que ñun fu mu ne xamuñu woon parce que xam nga ba ñu naan yow lay apprécier kii di nàmpal waaw nit ku nekk ak li la sonal parce que moom sa soxna la donc mu maquillé woo mu lépp lu mu mënti defar mooy pour yow nga gis ko en tant que femme ak lu mu am ci beauté bi à tout instant donc ay wax la yu ndaw yoo xamante ne dina ko gën a mettre à l'aise ci nàmpal bi muy nàmpal du gis ne non ween baa ngi daanu du ko gis parce que jëkkëram gisul loolu mais soo ñëwee itam mu li mu wax li ci affaire u nelaw xam nga loolu day dindi déjà stress du fa nekk di jéem ay defante def naa nii def naa lii rëy na lii manqué na mais su corps bi voluptueux nga ni ko waaw c'est voluptueux c'est joli loolu la parce que benn étape la dangeen ko yow en tant que papa da nga war a participer warul moom jël doomam rek di nàmpal ñoom ñu am lien affectif bi ñoom ñaar mais da ngay ñëw nga lënk leen di waxtaan ak ñoom te bu ñu màggee nga ni doom ja ndey ja la topp bëgguma exactement nga ni ko noo defal nii est-ce que bakkan bi mi ngi non et là mu xam ni tu t'intéresses ak moom affaire bi bàyyi woo ko du fardeau ci moom mais plaisir la boo leen di partager yéen ñëpp te je pense que loolu mooy départ bi mooy nit ki su nekkee en état soo ko gungee ba mu atteindre niveau bii nii da nga ko war a continuer di ko gunge parce que fii moo gën a métti parce que fii lay ñëw war a jël puub bi war ko bàcc fii dem dellu si weer après tëdd guddi du nelaw yow nga war a xëy nga war a dem liggéey donc au moins à chaque fois nga ñëw même su fekkee yow loo sonn bureau jàmbur moo la sonal sa njaboot sonalu la parce que patron mooy toog naa la defal nii defal laa nga stressé mais en revenant à la maison da nga jéem a dindi stress boobu nga ànd ak sa njaboot nga gunge ko defal nii indi ma téewal la ko moom su toogee sax à un moment donné su nàmpale pare nga jël ko nga teg ko sa kaw yow itam nga partagé moom mu nelaw pour que bébé fasse son rôle exactement parce que itam yow bébé bi sa bébé la yow itam dafa war a am lien bu créé wu du contact corps à corps bi du yaay ak doom ak doom sama 18 ans yi nga xam ne amatuma ko ba bokk ak super papa yi jamono naqadi na ma waaw dëgg naqadi na ma loolu jël te aussi ma ajouté ci juste beneen volet mooy ñun en tant que pape lu ñu war a xam nga mami wax na ko Sénégal dégg naa wax nañ ma kii nañ foofu itam suñu rôle la parce que moom
surtout koo xamante ne pour la première fois mu am doom ñu naan ah diw de nee na ma lii diw nee na ma naa def lii diw nee na laa def lii ba ci miel bi ak beurre bi ngay wax bi c'est des choses que je connais donc waxuma du ay mag ñoom ñoo ko wax mais là instant T bi nii butéelu miel baa ngi kër ga dañ lay wax donc di ñuy naan mag nga nii mais en tant que yow mii di papa yow moom su ñëwee mu ah diw nee na ma nee nañ ma yow nga indi beneen voix xam nga lu logique parce que da ngay gis affaire yi un peu détaché da ngay gis ah lii kat am na logique lii amul waa xaaral su ma demee bureau je vais voir sur le net xaaral ma woo pédiatre bi xaaral instant boobu yow soo ko indilee beneen baat boobu lay gën a dégg ndax yow yaay boroom këram tu es son homme donc baat boobu lay gën a dégg équilibre boobu itam ñu ciy waxtaan suñu nee defal nii ñun côté boobu noonu la ñu war a indi mooy assistance bi et en même temps ñu nekk itam beneen parole beneen voix boo xamante ne su ñëwee rek moom mooy tranché diw wax na ma lii diw wax na ma nii war na génn warul génn war na nampee nii warul nampee nii war na def lii ngeen ko bon attends je vais demander nga jël ngeen ah man kat lii ak lii la donc beneen voix la bu ñëw tegu te voix boobu noonu su tegu mooy voix bi ëpp ci xam nga mami sama xel bi jeune papa di wax maa nga naan ndeysaan xel da nga toog fenn rek muy tourner dans le monde entier tey mu dem Haïti suba mu dem France maa nga naan ndekete yoo kon papa responsabilité yu koy xaar kon papa dafa war a responsable tout à fait ah tout à fait bés ni ki tey de Eva 18 ans lay am lu leer laa leen di ngeen jàpp petit ndoy mais toog est-ce que nekkul di naan fu mu ne nii ca téléphone bi naan wan ma bébé mais parce que waaw lépp lu ñuy waxtaane fii mi ngi koy envoyé EFAT nee naa la li gën a bon ci àdduna Gelwaar Thiam nee na yëf bi moom la moom mooy def loolu. ci Aïda Diagne moom dafa ragal moom day fanaanee boot ba bët set. mais c'est bien baax na moom am na loo bëgg a wax. xam nga li gën a bon ci àdduna mooy sëy ak góor bu irresponsable. amul yërmande wax naa la ko fii barki dem. jëkkër dañu koy tànn dañu koy xool ci façon yëpp. mooy que kaay jël sa doom ji. Eva baat booboo ko ma naqari. boo duggee ci néeg ba bëgg fanaan ñu lay xooli bët kii lu muy def feeg bébé bi ñoom ñooy tuxu. Marème Fall ak Bayre ñoom ñooy tuxu sañ beneen néeg bu bees. sàggu wala ñu sañcal la benn kii. et damay nelaw bu ma déranger xoolal man. couche ak naka yow gros plan ci mami dolli ma. et bu ma déranger man damay nelaw xoolal man mënu may xëy ci bureau ba di wàcc di ñëw fii di déglu di supporter ay bébé. waa bébé bi kan ak kan ko indi. man benn loxo day tàcc. man doom nii tàcc boobu day neex nii ngay def tàcc. ay waay wallaay benn loxo du tàcc. yéen ñaar yéen a ko bokk. mais bokk leen ko comme li super papa wax. mais xam nga lu ci nekk dañ la ciy jàppale dimbali la ci pour nga sawar ko defaat. am na ñoo xam ne seen benn ëmb. wallahi lazim li nekk seen dernier souci mooy ëmbaat ci seen at. allahu akbar xalaatatuñ ko sax. parce que bëggatuñ ci jaar. coono ko ñu jaar ndax la ñu leen dund loola Eva nee naa la. sa première consultation ngay jooy. échographie matut foo waxee ñu kuntaaba la di dox li nga xam gel bi ci koñ bi gel bi naan la toogal nga ne doo jëne paanu mbalit waaw boo wasinee fu soow di wàcce du wàcc say robinet yi tëj nga mel ne comme ne ministère de la santé ak accompagné des jeunes papas jëlal leen ma synopsisu mami bi ngeen tourneel ñu ko defal ñu ko faaw nag ngeen seeti wax dëgg yàlla njaganduur parce que pour que mu réaliser wu su ci loxoom bokkul du ne capsule yu baax tout à fait je les sensibiliser les jeunes papas dafa am lu garaaw gis nga sénégalais bi waaw booy wax ak moom feeg ne woo ko nii xamul ne moom ngay waxal danaa ñi ngi waxati rek li doy baan di wax ñi ngi waxati rek mais gis nga bis boo laalee problème am yaay toog ci télé bi di bëggal nit pendant 3 ans loo wax mu rey waaw benn jour nga woo ko problème am rek mu woola li nga wax waroo ko woon a wax ni ko waxee mer naa ci torox boo amee xel doo ko tontu laaj ma lu ma la ciy tegal bu dee wareef la wareef dalaa bawul yow mi fi toog loolooy dëgg dañuy tem ba ci yàgg ma ni ay waay yàlla nu nattu ne ñun ma uyul Mariam Fall nee na maa ngi ci biir da ngay wane sa bopp mbokku ba pare xool téléspectateur jaar fii bi ñu dem ba ci yoon bi nga ne wax Eva Tra lu ma yebee ba tem salaamaaleykum mbokki téléspectateur bi allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. man la Adja Soxna Ndong madame Kébé. bonjour madame Kébé. Kébé. madame Kébé nekk Nord Foire Marème Fall ñoo nekk ndowoon à la DSR. madame Kébé comment tu vas. yàlla boole ma ci formatrice ci bàjjenu gox yi. dëgg la dëgg la waay. je suis enseignante de formation professeure de sciences naturelles. tout à fait madame Kébé. et foofu laa terminé sama carrière. ànd ak ñoom madame Fall ñooyu. daal mu wooyee bàjjenu bàjjen yi. ma leen di appuyer en communication. dëgg la madame Kébé merci. ndeysaan ça me fait plaisir. dama leen bëgg a wax rek importance bi nga xamante ni bii bàjjen yi ñu ngi koy joué ci gox yi.
te man toujours damay plaider ci loolu am na lu nga xam ne médecin bi mënu ca yegg sage-femme bi mënu ca yegg déjà li ñuy daj ci bureau yi rek dafa métti mais contrainte yi nga xamante ni bii mooy tegu ci kaw jigéen ji ndaw ji ba du teel a ñëw ci hôpital bi faju si contrainte yooyu la koy lever ci biir kër ga bàjjen ba daf ci am doole parce que kenn ku nekk xam na suñu tradition valeur bi ñu jox bàjjen ak gëdd bi ñu jox bàjjen su jëkkër ji téye bàjjen bi la ñuy woo bu jeeg bu ndaw bi téye naan day topp ay nattam du toppatoo xale bàjjen bàyyi ñëw wallaay dëgg la bu keneen téye keneen ku tëj ci kër gi rek bàjjen bee ñëw ñu jël loolu nag au niveau du ministère de la santé valoriser ko jàpp bàjjenu gox bi sage-femme yi jàngal leen lu bari man jàngal nañu lu bari foofu ci bureau ba dama leen doon topp vraiment avec amour ñu may jàngal lu bëree bëri man su ma jàngalewul woon sage-femme lay nekk. merci madame ñu jàngal lu bëri ñu jàngal ko bàjjenu gox yi ñu dellu nag ci milieu bi ñu nekk milieu bàjjen bi ci kër gi. di ko jàngal jeeg ju ndaw ji. kon formation boobu damay ñaan ci yàlla bu mu arrêté man j'ai pris ma retraite ça fait 4 ans. mais dafa nekk programme bu dugg ci sama xol bi bu ma bëgg lool Marème Fall nga jàppaat ci ni nga ci jàppee woon yow ñoom docteur Mariétou ñu yokk bàjjenu gox yi. d'accord te dimbali leen ñu liggéey. quant nag l'allaitement maternel bi ngeen nekk tey jii. vraiment lu fondamental la. defe naa ne femme bi toog ci këram la jeune maman di nàmpal kooku xëy na bariwul problème mais j'aurais aimé que Marème Fall ñëw tey ci suñu doom yi nga xamante ni dañu war a liggéey war a nàmpal nan la ñu war a mën a def ba allier seen liggéey ak seen nàmpal parce que nàmpal man toujours dama ciy insister. soit au niveau des services qu'on trouve des formules pour que xale yi ñu indi leen foofu ñu nàmpal leen aux heures de pause. ou bien ñu aménager ay pouponnières ci biir bureau yi mais daal xale yi nañ leen sauver nañu sauver xale yi wala boog yéen ngeen trouver naka ngeen di def. man dégg naa léegi xale yu ratti meew di ko bàyyi ci biberon ak yooyu loolu du sama domaine Marème Fall waxal ci jéeg ju ndaw ji war a liggéey. d'accord war a nàmpal seen doom. incha allah madame Kébé Nord Foire Diamba lay wax. madame Kébé merci la maîtresse de mon enfant merci. bismillah soxna Mariam ndax waxtaan na ak yow. waaw waxtaan na ak man dama koy gërëm di ko sant si li nga xam ni moom la wax noonu li mu wax dëgg la kenn dootul naataamle rôlu bàjjenu gox yi. ci sensibilisation. parce que dans le temps nit ñi feebar lañ daan faj. ku feebar ñëw hôpital léegi dañu ni il faut la prévention te ñoom ñu ngi ciy jouer lu am solo. donc vraiment kenn naataamleetu ko li mu wax am na solo trop jàngal nañ leen jàngal bu wóor mais bu ñëwee léegi ci allaitement par rapport ak nit ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey même au niveau du code du travail am na benn article ak alinéa bu ci wax mais le problème bi ci mooy que ni la réalisation de ce qui a été demandé. C'est ça. maanaam. comme fii Sud FM astafurlah TFM fii ngeen nekk nii au moins ñu am fi benn espèce pouponnière wala garderie bu ndaw boo xam ni boo liggéeyee ba sa heure nàmpal jot nga wàcc dem nàmpal ko loolu amagul fenn. mais ce qui a été préconisé par le ministère de la santé mooy nit ki soo nàmpalee mën nga traire sa soow du tax mu daanu période bi ngay nekk si kër gi sa ween nga koy rat di ko def ci kopp bu set a set ba nga xam ni dina mot dose boo xam ni intervalle bi nga xam ni moom ngay def sa bureau su waxtu nàmp ba jotee ñu jël ko jox ko à la tasse mais pas au biberon ndax biberon yi ñëpp xam nañ ni dafay indi ay jafe-jafe yow yaay ji di nga set sell jël biberon yi baxal ko comme il faut def ci eau minérale def ci lii nangam ba mu kii mais façon bañ ko koy joxe ci biir kër ga sa ginnaaw mooy indi problème mu jaare yi indi problème mu malnutrition yi looloo tax ñu ne soow mi su fekkente ni denc nañ ko ci frigidaire bi war nañ ko mën a jëfandikoo xam nga ay ration yu ndaw la yu ndaw war nañ ko mën a jëfandikoo en bain-marie ndax kenn du ko jox mu sedd dañ koy def bain-marie maanaam dugal ko ci benn récipient def ko ci ndox bu tàng ba mu am parce que soow dafa am température dafa am température boo xam ni du sedd du tàng dafa yemamaay pour que xale bi mën kaa nàmp donc température boobu ñu koy mën di joxe en attendant que peut-être que ñun en tant que féministe ak ñeneen ñu mën a xëccu ba nga xam ni bu 3 structures TFM nekk fii beneen hôtel nekk fële beneen ñu dajaloo def benn affaire boo xam ni pouponnière la pour garder les enfants en attendant chose moo doon dañu ni woon dañuy influer sur li nga xamee ni mooy congé maternité
dëgg la congé maternité bi ñaata la weer ak genn wàll bala ngay wasin weer ak genn wàll wala ñaari weer boo wasinee ba pare 6 mois yooyu doo mën a nàmpal sa doom comme il faut. déedéet. donc code du travail am na lu mu ci waxoon pour que à l'instar des pays développés ñu jéem a seet ban mécanisme la ñuy def ba yaay ji mën au moins dans les 6 mois mu mën a am congé de maternité boo xam ne dina nàmpal doomam nàmp bu aw yoon ci 6 mois yi même bu fekkente ni le salaire xëy na ñu fay ko 2/3 yi wala ñu fay ko 3/4 yi mu am 1% bu ñu ciy retenir mais au moins dina ko jar ndax doomam ëllëg moo koy jëriñ bu fekkente ni tekki na. donc loolu lay lancer comme message pour que peut-être les gouvernants s'en prennent à ça pour augmenter le taux de l'allaitement maternel qui n'est que de 36%. voilà pour le moment voilà. bu ñu dee wax ci congé de maternité yi xam nga am na tam yenn employeur yoo xam ni ñoom bu nu la employé rek sax waxuguma balaa ngaa àgg ci congé de maternité balaa bébé bi di ñëw rek yow ñoom bu doon seen sagolo doo indi doom dëgg la te moo ne ñu ngi ak seen soxna ca kër ga di ñaan yàlla soxna si di indi ay doom dëgg la léeg-léeg da nga nekk en état ci benn bërëb di liggéey bu nit ki gëmul yàlla daal wax dëgg yàlla xam lii xaar jigéen yépp dafay foog ne jigéen ba nekk ca moom warul jur nga gis ne yow sa employeur bi ba nga nekkee en état mesure d'accompagnement ya ca waroon accompagner wu la ko mi ngi la collé keneen yàkkam ci nga dem et léegi saa nga dellu si sax nga ñàkk sa place aussi ça existe kooku nga xam ne mi ngi entre le doute là le marteau et l'enclume ne dinaa ñàkk sama liggéey wala du ma ñàkk sama liggéey est-ce que su ma dellu see dana ma jël du ma jël nu may xoolee kooku tam stress la ak violence boo xam ne ñu ngi ko koy def mu koy subir du mu nàmpal doomam ci jàmm bés bu nu demee ba war a xool congé de maternité yi nu xool tam employé boo xam ne dafa jël nit te mu am doom mu nekk en état mu nar ko sonal ak yooyu ban loi lañ koy tegal xëy na sax am na loolu ba tey am na bu ñu demoon auprès des juristes dinañ ko possible il faut demander il faut demander parce que xam naa di leen jox ndoy baan ci affaire boobu dina ci am wax lu am solo parce que problème bi mooy que ni en fait dañu ni jigéen ñi ils ne sont pas productifs parce que dañuy ëmb di wasin mais bu ñu ëmbul wasin le monde va se perpétuer déedéet pas du tout alors donc il faudrait que système yi nga xam ni moom moo nekk dans les entreprises que ça change. c'est vrai c'est que problème bi mooy Eva maa ngi la doon déglu rek. c'est que problème bi mooy. li nekk ci code du travail bi. nit ñi duñ ko appliquer. mais code du travail bi li suñu appliquer li mu def ci congé de maternité su ko appliquer à la lettre. kenn du gaañ jigéen kenn du gaañ. parce que maa ngi la koy wax démb. dëgg code du travail bu 1997. article 143 moo wax ni. waaw jigéen su ëmbee suy jëm congé maternité da koy jox 14 semaines. 14 semaines mooy 98 jours. su amee doom ba pare. mu joxaat ko 8 semaines. pour que mu continuer di nàmpal. su demee ba nga xam dafa décider dem liggéeyi fa muy liggéeyi am na fa lan naan article 144. heure d'allaitement li naan post natal. heure d'allaitement. am na 1 heure de temps yoo xam ne da ciy nàmpal doomam. par jour. moo waral aménagement boobu ñuy wax ci bërëbu liggéeykaay il faut ñu am ko problème mooy chef d'entreprise yi ñoo du respecter li ci code de travail bi le travailleur bi ci boppam xamul contenu code de travail jox lii ma la wax nii sooy liggéey da nga war a xam li nga xam mooy say droit li la war ak li la warloo xam nga soo ko xamee rek automatiquement du am benn problème mais code du travail teg na lépp jeune papa balaa may dem code du travail teg na lépp bu lépp jaarul yoon il faut que ñu yóndee ñiy redresser ñu jaar ci société di redresser école ya ña nga baaxoon ca tàng ba nga xamee ne bu nu daan jàng dañ daan wax inspecteur day ñëw bu maître bi jubadi woon mu daal dee defar toogaayam li tax du ñu yóndi ay nit yoo xam ne daañu dikk ci société xool la bonne marche des choses faudrait pas que ñun ñu nelaw aussi ndoy baan état bi moom moo ko war a jël parce que tey man damay yëngu ci mbirum xeex cancer mais tey suñu ne des études ont prouvé que wane nañ ni ay études ay médecins yu mag ñu def ko ak ay universités scientifiquement que nit ki soo allaité soo nàmpalee benn yoon ci sa àdduna benn yoon durant une année da ngay réduire sa risque am cancer de 30%. Donc état bi développer programme de lutte contre le cancer bëgg def programme boo xamante ne pour nit ñi ñuy def allaitement maternel exclusif mën na cumuler ñaari yooyu yëpp
mais ñu def politique de telle sorte que ni ñu permettre fu jigéen ñi ñu au-delà de ces 1 heure par jour nga xamante ni nit ñi daañu mën a allaiter parce que plus les femmes allaitent plus on réduit le risque d'atteindre le cancer. fa la ñu taxaw jamono ji état bi moom ci boppam. moom daf ko arrangé ci lépp te productivité bi ñuy wax productivité mënut a gën a rëy indi bakkan parce que jigéen productivité mooy loolu déjà. Pape Samba dégg nañ la Thiam dégg nañ la économiquement bi ñuy wut mais su amul ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi judd fi yaroo fi ñu jàngal leen ak ñoo ñu mën a nekk fii ci dëkk bi déwén. wala at yii di ñëw donc productivité boobu kan lay jëriñ. tey li ma beneen bi ci des peut-être awa 2 secondes rek. par rapport à la dividende démographique. su fekkente ni yaay yi suñu ëmbee dañuy nàmpal bu ñu nàmpalee dañuy nàmpal bu aw yoon. dafay réduire li nga xam ni dafay indi li nga xam ni moom mooy espacement des naissances du sax soxla sax. ñu leen di jox c'est naturel. parce que Sénégal la ñu nekk Afrique la ñu nekk képp koo xam ne ñàkk nga maanaam sa doom. da ngay bëggaat beneen doom. bëggaat beneen doom boobu ñàkkaat ko bëggaat beneen doom. donc loolu dafay indi les accouchements rapprochés et les grossesses multiples yi nga xam ne dañuy faagaagal kii ba pare on n'aura pas une jeunesse saine. donc yooyu yëpp bu ñu ko seetee war nañ seet des politiques yoo xam ne vraiment daan mettre en l'aise li nga xam ni moom mooy femmes yi nga xam ne ñoom ñooy allaiter. ay mesures d'accompagnement moom laa doon bëgg a wax léegi Fall jërëjëf bi muy daanal. ma ni ko affaire jigéen ñi dañ ko war saa su ne di jël au sérieux parce que bu fekkee ni dañuy wax développement mënta am filig jigéen ñi teguñu leen ca place yéen leen war a teg teg leen ca place yéen leen war a teg du ne maanaam newuñu suñu place mais bu ñu ko gënee yeesal mu gën a baax te yii mooy li nga wax léegi ci cancer bi mooy li nga wax ci wàllu allaitement ak suñu soppe bi Kébé li mu wax ne nañu xoolaat naka la ñuy def pour que jigéen ñi joxe ween de manière exclusive ba mu mën a dem 6 mois mais ku nekk ci stress daal di daw bureau ba ak yi yooyu loolu nañ ko seetaat bu baax a baax mbokk yi émission bi moom daanaka àgg na ci waxtoom mi ngi jeex dañuy waaj a tàggatoo waaye nag tàggatoo bi faaw dinañu taxaw bu baax a baax a baax remercier encore une fois ministère de la santé mi nga xam ne moo ñu may opportunité ñu mën a am sañ-sañ toog fii jàkkaarloog yéen waxtaanee allaitement ne bu doon ne dañoo bëgg a waxtaanee allaitement te àndu nag la mu war a àndal amaan na du ngeen ñu dégg bu baax kon ñu ngi remercier wax dëgg yàlla ministère de la santé hiérarchie yëpp la ñuy remercier ku fa nekk commencé ko ci ki gën a ndaw ba ci ki gën a mag ki gën a mag ba ca suuf ñu ngi leen di beral nuyoo wax dëgg yàlla moo xam wàll bu waaye mën a nekk ñu ngi koy remercier Massamba Coro Sall kontaan nañu docteur Mati Camara docteur Mati Camara merci beaucoup ak ñeneen ñi nga xam ne nekkoon nañu ci gannaaw di liggéey bi te ñun jotuñu leen a gis waaye daal macha allah xam nañ ne sax du ngeen jóge fii rek bàyyi di ngeen dellu siwaat parce que li ñu war a mën a àggaleeg yéen te askan wi jot ci bare na lool macha allah te ñu mel ni yéen rek la ñu mën a àndal liggéey bi li ma doon wax docteur Binta Sène mi nga xam ne maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak bépp jigéen boo xam ne yaa ngi ci ministère yi bépp góor bu fa nekk ndaw bu fa nekk ñu ngi remercier wax dëgg yàlla seen taxawaay ndax yéen daal macha allah askan wi ngeen fi nekkal te xam ngeen ko bu baax soxna suñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf li may wax rek mooy lenn damay dellu si rek ne nàmpal ci juróom benn weer yi daal ak sa ween dara gënu ko dina indi wér si yaay ji dina indi wér si doom ji dina màgg te bu màggee dina am kattan bu amee kattan dina am affection ci yaay. il s'agit que les jeunes papas là su fekkente ni ñoom seen programme bi dox na dina nu mën a jàppale bu baax les hôpitaux amis des bébés parce que dans les hôpitaux amis des bébés c'était que les femmes jigéen ñi rek a fa nekkoon yéen boo leen ñëwee ba dugg si dina am impact bu baax a baax si li nga xam ne moom mooy màggu xale yi ndax conditions yi ñu wax yëpp pour allaitement maternel yéen mën ngeen ñu ci jàppale ba mu am donc vraiment gërëm ñépp ci plateau bi contribution yi rafet na te toujours c'est un plaisir pour man pour toog waxtaan ak population bi ñi woote itam wax sama tur maa ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup Awa dëgg la jeune papa
waaw en fait ñu ngi leen di remercier bu baax di remercier ministère de la santé. di remercier itam Massamba Sall. di remercier itam le groupe des super papas. di leen remercier bu baax ndax ñoo ma tabb ma mën a ñëw tey ma représenter leen. di gërëm itam sama yaay di nuyu waa Richard Toll. sama yaay li ma doon gën naa ko bëgg daal bëggoon naa ko waaye gën naa ko bëgg te en même temps itam maa ngi gërëm itam sama soxna bu baax nga xamante ne moo ma may cadeau bi muy bébé Zakaria te incha allah daal ñun ñëpp daal nañ ci jàpp góor bu nekk jàppaleel sa soxna ku dem ba indi la takkandeer moom desetu la dara donc nañ ci jàpp bu baax te incha allah génération super papa daañu def tout ba collaborer ak service compétente yi ñun itam ñu mën a indi suñu expérience wala indi itam li nga xamante ne moom moo ñu war ci dëkk bi parce que itam ci dëkk bi lañ bokk war nañ suñu warugar war nañ ko matal bu baax di leen gërëm bu baax yéen waa Wareef vraiment ñu ngi leen remercier bu baax seen liggéey rafet na. dëkk ci dëkk bi day defar dëkk bee ko daal noonu lañ koy waxee doy baan tàggatoo waaw ñuy tàggu ñëpp rek waaye ku ci am jabar soxna su baax ngeen am doom nga war koo nàmpal na nga ko taxaw bu baax a baax jàppale ko waaye su fekkee nga am ñaari soxna nag ci la gënee ko defee nga mën koo may jàmm dem ci aaye ca ka ca des pour que mu mën a nàmpal normalement te teru nga fay jaar léeg-léeg di ko indil ay mbuus di ko indil ay dund yu baax a baax muy lekk bu baax a baax di noppal bu baax a baax su ko defee nga mën a aaye fa ca des waaye su fekkee da ngaa yor kenn ba pare di liggéey doom ji di jooy léeg-léeg nga jàppale ko ci yéen ñaar ngeen sonnandoo mën na indi ay stress pour mën a teggi stress am da nga yor ñaari soxna su ko defee nga aaye fa ca des xale bi ci boppam c'est l'enfant qui gagne kon boog ñu leen di tàggu ba beneen yoon rek képp koo xam ni kii naa la plateau bi jarul ngeen may xeelu mais loolu mooy la xam ne moom mooy jaadu yàlla dañu tànn mën ngeen a takk ñaar waxul benn mën ngeen a takk ñaar la wax xam naa ni pour xale bi mën a am jàmm mën a nàmp ci jàmm moo tax yàlla ni mën ngaa takk ñaar su kenn ki amee doom nga mën a aaye fa ci des xale bi mën a nàmp normalement c'est ça léegi nag léegi nga jaar fa xool xale bi jëndal ko ay cadeau jëndal yaay ji mu lekk-lekk bu baax dund gu baax affection bi bu leen ko xëccoo de affection bi non duñ ko xëccoo waaw kon boog baax na non papa ju baax day toppatoo soxnaam toppatoo ay doom mais pour xale ndaw si di mën di nelaw yu baax di lekk-lekk bu baax nga fay jaar wax mën nga abandonné leen de mais pour que nga may ko jàmm defar nga fii ba am fa bébé bàyyi ko mu nàmp demal defar fee beneen bébé laaj ma man ñan lay nuyu sargal leen jigéen yi nga xam ne ñoom danoo xam ne yàlla boole na leen ba booy nàmpal doom wujj ba dikk di la ci jàppale ndax man gis naa jigéen joo xam ne moo jël wujjam yóbbu ko ci bërëb pour que wujj bi mën a am doom macha allah maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm man ñooñu laay waxal papa yi nga xam ne dañuy ruube noo koy waxee ñooñu man moomuñu sama nuyoo c'est pour rigoler macha allah ay ca mami kenn du ñoom xam naa ndeysaan booy dem di aaye ji fee dem defar fee bébé le temps que kële di jël nga dellu si waat defaraat bébé waaw nga dellooti fee di wër di ruube rek association tojkati réew mi ngeen doon association nag tojkati réew mi ruube léegi su ko defee nag xam naa ndeysaan bu doom ji ku leen neex baaxal ku leen neex bonal bu doom ji màggee ñooy baaxal ñooy bonal lu ñu nangu tey bañ ko suba lu ñu bañ suba nangu ko tey bu doom ji màggee ba dëgër nag ndeysaan commencé kii nga naan sama doom la sama fils la man la nuroo laa xoolal ci man rek la jël man mi mën nga tàggatoo ndax non damay tàggatoo parce que fi mu ne damaa gëmmentu ma dem nelaw yi delluwaat di tàggat waa Sénégal gépp di leen wax ne kenn gënu leen nañu xam ne daal wax dëgg yàlla am looy dàq te doo ko jot daal teela la dëpp dellu ca kër ga balaa muy guddi te nag lëg mën naa daw waaye dafa attanu lu teg ndax ku yuut muy te boo waccoo dee ñun lu ñu yor matewul ci kër yi buñ ci bëggee boole lu ñu yor investir ko ci meew mi nañu xam ne duñu jariñ dara ndax ki ko fi indi da koy roñaat rek yóbbu ko bitim réew te yàlla prévoir loolu nañu loolu yëpp nañ ko ci def dama ne man daal li ma wax mooy nàmpal rek nàmpal kott nàmpal dong nañu ca yam ndax loolooy li ñuy jëriñ lépp yàlla nàmpal rek nàmpal kott nàmpal dong slogan bi nag su ko ministère bi jëlee wax fa dëgg yàlla am Ablaye Diouf Sarr maak yow soreewuñu fu nu dëkk dinaa ñëw seet si la ci defante ba bu baax sama xel dafay dem ca suñu xarit Aïda Diop jamono li tax sama xel dem ca moom ca temps wu jamono dama doon naan waaw xanaa jamono di wëkka moom kon yaay Aïda Diop jamono tata je vais même pas te vieillir sama copine la camarade de promotion maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax waaye nag tata
tata Nanette ñu ngi lay nuyu Nanette Aada. may ma ci sa réeg waaw ma ngoog wax dëgg yàlla yaayu Colette Diack yal na ko yàlla yóbbu aljana te yàlla defal la jàmm. notre adorable tata et maman ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. am na ñoo xam ne dañoo mës a bokk ci defar dëkk bi. te mu ku mel ni moom ca la bokk. ñu ngi koy nuyu di nuyu ay xaritam ak ay soppeem. di nuyu itam bépp mère de famille boo xam ne bés ni ki tey yaa ngeen naan doom bu ma amati incha allahu taala ween laa koy jox. waxtaan loolu rek lañ ciy ñaan maanaam ñu jële ca njëriñ. bu dee ne jëlewuñu ca njëriñ boobu waxtaan matatu ko woon. te am nañu yaakaar macha allah ne waxtaanu waa ministère de la santé bi ci semaine de l'allaitement jële nañ ci njëriñ ndax écho yi ñun jot nañ ko. kon nag mbir mi du ñu yemale rek émission wareef ñu daal dee bàyyi yëf yi. continuité la laaj yeewante la laaj bàjjenu gox bi bu dikkee bu dikkul ñun ci suñu bopp nañ leen allégé yëf yi jàppante di yeewante ku ci am goro ba accouché nga dimbali ko gunge ko. ba mu mën a nàmpal boobu doom ci jàmm. waaye goro ba mënta liggéeyu kër gi. nga ni kii daal ba mu wasinee ba léegi dafa taayal kii daal ba mu wasinee ba léegi dafa soppeeku kooku boo ko defee nit ki bu ëmbee dana am problème bu wasinee dana am problème. te kër li ko defar moo gën li ko yàq. mbokk yi ñu ngi leen di balu àq bu baax a baax. bu dee ne ci waxtaan bi xaw na noo juum waxtaan moo ni mel na ngeen nu baal àq ndax ñun wax dëgg yàlla kontaan loo leen moo nu tax a jug. remercier bu baax a baax équipe bu Guelwaar Thiam mention spéciale à Bamanan Style pour le beau boubou maa ngi leen di remercier bu baax a baax. ñoom ñu ngi nekk ci 77 321 08 74 77 321 08 74 Ndeyami merci pour la coiffure 77 648 56 jërë ngeen jëf ba altine incha allah ci gàmmu gi nag la ñu jëm dinañu dikk ak yéen ci waxtaan yu am solo incha allah man li ma neex bokk na ci ren gi dalal oustaz Anne oustaz Pape Anne ak oustaz Mara Fall toog ak yéen daal wax dëgg yàlla dinañ ci kontaan trop ak ku ci mënti bokk itam bu boobaa nga bokk ci jërë ngeen jëf wasalaam. Poussez encore, poussez. Alhamdulillah, la naissance de mon petit-fils s'est bien passée. Mais je suis arrivée 2 heures après et c'est moi qui avais l'eau bénite. Je l'assiste à mettre son enfant au sein dès la naissance, car le premier lait, le colostrum, contient des éléments protecteurs essentiels pour le bébé. C'est comme un premier vaccin. La mise au sein précoce favorise aussi l'arrêt des saignements. Dieu merci, tu n'as pas attendu le Torhantal avant de lui donner sa première tétée. 3 mois plus tard, on retrouve le bébé chez lui. Depuis qu'elle est née, elle ne prend que le sein. Je ne lui donne ni eau, ni aucun autre aliment, ni liquide. Il y a tout ce qu'il faut comme nourriture et boisson dans le lait maternel, jusqu'à ses 6 mois. C'est pour ça qu'il grandit bien et qu'il est en bonne santé. Lui donner uniquement le sein pendant ses 6 premiers mois, c'est préparer son bébé pour demain. Appelez gratuitement le numéro vert 800 00 50 50 pour plus d'informations.